dal leen ak jàmm ñu xëy nag faram-fàcce li yéene kaay xëyandoo ak ñun nag réew mi quotidien la mu xëy ak ñun nag doy na waar maanaam ëmb yi nga xamante ni si nag ñoo ngi koy def ci jamono ji te kenn teyu ko nag lañ ca enregistré nag mot na 331 000 cas yoo xamante ni bés bu yàlla sàkk nag danañ ko nemmeeku waaye itam ñoo xamante ni si dañ koy def ba noppi nag ne waqit daw ne duñu moom nag loolee nag yéene kaay bi xëy na koo fësal muy lu doy waar Dakar Times xëy leneen lu doy waar ci révélation mandia yi nga xamante ni si ñoo ngi jóge woon foofee ca Niger nag ñëw si Sénégal enfant yooyu di gu nekk tout tànk yooyu nag ci jamono ji ñoom ñëpp nag daal dinañoo jox ñu nekk en location yéenekaay bi xëy na koo fësal yéenekaay bi xëy fësal leneen le vrai journal convocation à Versailles de Pointe PDS allié Wade nag moo ngi joué dernière cartam jëm ci représentativité loolee nag la yéenekaay bi xëy fësal direct news xëy fësal Ousmane Sonko procès contre Adji Sarr Ousmane Sonko nag moo ngay calmer le jeu de nee na nag jarul kenn di yëngatu nag jarul kenn di xirtu ndax dossier bi moom amul kenn koo xamante ni mun nga ko see def lu toll na ko tarfatal ay ni Ousmane Sonko mooy wax ne te na nag bu gaañi bu kenn dal dee yem 24 heures yéenekaay nag dikkaat ci Ahmed Aïdara mi nga xamante ni bii nag mooy guléet nag général nag di ko dal dee wax nag antenne bi moom boo mu ko jegeeti ndax munoo nekk maire bu noppi nag bugg a doon koo xamante ni daay def revue de presse di wax ci média yi lu ko neex loolee tax nag yéenekaay bi nag ne général nag tere na micro kii di Ahmed Aïdara dootut ko wax nag xamuñu ndax nag moom dina respecté dogal boobu ak déet lu mu ci doon ni nag bile nag daanaka moo nekk bile lu bari yéenekaay bi naan général di ko tere waaye nag mu lànk ndaare libération yéenekaay xëy na dikkaat nag ci lu gën a leer ci jëm assassinat étudiante boobee di Seynabou Ka Diallo foofee ca université Gaston Berger bu Saint-Louis prince nag jëm ci trace yi nga xamante ni noonu lañ def ba faat soxna soosé gannaaw bi nga xamante ni si alkaat yi nag ki nga xamante ni joxoñ nañ ko baaraamu tuuma di Yahya Seck nag daal dinaa wax alkaat yi ana nas la def rek bu daal dee faat Seynabou Ka Diallo moomee ci chambre boo xamante ni si mu ngi fare woon ci benn dëkk bu jege université boobee ba mu logé woon ca campus nag moom waa ji nag def lu ñaaw loolee gannaaw ba mu cartouché nag moom ca faculté des lettres nag la mu doon def rek moo doon jaay café ci dëkk boobee gannaaw ba mu defee loolee ba noppi nag jël kooru ko Seynabou moomee daal di koy sànni ci àll bi moom nag des na ci campus bi moom presse moomee nag la mu doon proposé rek ci groupe WhatsApp bi moo ni ñu organiser ab tournoi de football ci diggante village yooyu moom nag la moo xamal alkaati rek moo di nag gannaaw bi nga xamante ni si Seynabou Ka moomee dafa jëndoon ëmb rek te moom moo ko ëmbaloon mu bëggoon nag mu avorté mu dal di koy lankal loolee tax nag mu jàpp ko yóbbu ko ci àll ba xoj ko ba kookee mujj a ñàkk bakkanam ci yàlla waaye itam yéenekaay bi nee na am na ay yeneen révélation yoo xamante ni daal dinay fësal ne nag enquête bi nag weddi na lépp lu nga xamante ni si ab faat la woo xamante ni teyu ko loolu nag yéenekaay bi ne dara ba dara booloo ji amul ci lépp nag moo ko def ci coobarey boppam lii quotidien xëy samp ab laaj wu rëy te ana lan mooy war a mun a doon ëllëgu Ousmane Sonko gannaaw bi nga xamante ni déglu nañ ko ba pare yéenekaay bi lii quotidien ca la xëy na léegi ak grande pharmacie bu Dakar décision surprenante bi nga xamante ni ministre de la santé jël na ko Ahmed Aïdara général tere nañ ko micro bi Sonko lance la contre-offensive fas yéene naka xiirtu dal ci kaw gaay de yéenekaay bi di l'info xëyee ak ñun la tribune yéenekaay dikkaat na ci kanam war a wutu Macky Sall rek opa sur Benno Bokk Yaakaar naka la Idrissa Seck rek ab plan dal dee échoué naka la ñu écroué nag comme ab château de cartes boo xamante ni si moo ngi fi fusion bi ñu xamante ni si loolee mujjee a réalisé wu loolee naka tax yéenekaay bi xëy naka nataal Idrissa kanam ga sëngeem lool ndax la mu bëggoon naka boobu moytul di am di wuutu fi ki nga xamante ni moo di son excellence président de la république Macky Sall ci L'As quotidien Macky Sall naka ak priorité yu bees naka yéenekaay bi xëy na ko fësal naka moo ngi ci L'As yéenekaay Macky Sall vantew na ci nouveau levier d'émergence bi nga xamante ni ci la nekk nag di dox ci jamono ji moom naka la mu bëgg rek moo di fexe ba Sénégal naka émerger bu baax a baax wax ci tàggat yaram ak équipe nationale bu Sénégal ak seen qualification bu rëy bi nga xamante ni defaat nañ ko naka ci coupe du monde yéenekaay bi di stade naka ka mu gis ne naka ñoo ca gënoon a fës naka ci boobu les qualification bokk na ci Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Nampalys Mendy Ismaïla Sarr ak Sadio Mané fi mu ne nii li ñu wax mooy ila Qatar ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg